nar a nekk la risée du monde loolu dara jaru ko. gis nañ annonce bi nga sa xamante émission nag amul jeex de man loolu doo nga ma ci gis metti. nañ annonce bi nga xamante ni journaliste yu mag yi. Ngoné Saliou. journaliste yu mag yi Ngoné Saliou. Fatou Abdou Ndiaye. way neen ñaar Ahmed Aïdara. ñaar Mansour Diop. ñett Birahim Touré. ñeent. ñuy waajal nag émission bu doy waar. fële ca Sénégal 7 mais nag tension da ci am autour de Sénégal 7 ndax mu ngi ne Oumou Wane dafa Africa daal 7. di Africa 7 dafa daal di dénoncer une usurpation et saisir la justice yaakaar naa ni maître Clédor Ciré Ly moom moo yor le dossier. mooy défendre kan Oumou. maître mooy défendre Oumou. moo juum loolu laa leer tey ci l'observateur. waaw en tout cas Oumou Wane daal dinay jénn def li nga xam ne moom mooy yuuxoom wane ne le sieur Alioune Ndiaye bu fekkee moo leen jaay moomut lu mu leen jaay ndax demoon naag moom ci yoon def rappel moom it ba yoon daal di koy teg loxo bi mu jénnee nag ci la gis ne démarches yi ñu ngi am tenté la wax aussi ci texam bi donc da koy jéem a jaay donc peut-être mën nañ njort ne jaayagu ko bu fekkee jaayagu ko ñee tamit ñu def bande annonce ñoom it dëgër nañ fit jaayaguñ leen ñu def bande annonce mais en tout cas mu tenté la bind ci paragraphe bi muy wax ci loolu donc nag ñu bàyyi rek xool lu ci yoon di wax en tout cas problème bu amee tamit du entre ces journalistes et Oumou c'est entre Oumou et Alioune Ndiaye donc journalistes yi seen yoon nekku ci je pense donc li ñuy xaar moom mooy ndax Alioune Ndiaye dafa jaay benn bu jaayee ndax yëfam la jaay wala yëfu Oumou la jaay bu fekkee yëfu Oumou la jaay yoon du ñàkk mu def ci liggéeyam bu fekkee yëfam la jaay yoon tamit du ñàkk mu def ci liggéeyam daal di continuer procédure bi mais je pense que journalistes yi ils n'ont rien à faire dans ça parce que c'est des businessmen ñoom ñooy séq ay transactions donc ñii plateforme bi daal di koy doxal donc lañ ci am. d'accord mais tim bi ci boppam instant yi nii moom la ñëpp di waxtaanee tim bi yow ban jàngat nga am ci tim bi nga xamante ni choisir nañ ko ci pour émission bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal. lan la ci nit ñi di waxtaanee. parce que jàpp nañ ni maanaam ay nit lañ yoo xamante ni peut-être dañoo nekkoon ci ay télévision am lu leen fa jëlee tey ñoom ñoo retrouvé waat autour d'une table di def li nga xamante ni moom mooy émission wala di ko waajal yow maanaam ci forme bi ban jàngat nga ci am. mooy continuité wu ne dañuy jéem a daaneel des médias ak GFM groupe Futurs Médias loolu laa ci gis te bu fekkee ñii rek daanoogul de bu fekkee tim bii ngay garaawal naan grand journaliste bu fekkee ñii rek daanoogul de. Fatou Abdou Ndiaye. grand journaliste waaw. Ahmed Aïdara. grand journaliste. Birahim Touré. grand journaliste grand journaliste. Ngoné Saliou. grand journaliste. Ahmed Aïdara fu mu nekkoon avant lii. des médias. non bi mu fa jógee. je pense que biir boppam. 2A TV. waaw. après des médias daa daanu ak groupe Futurs Médias wala bi Ahmed demee. Fatou Abdou bi mu demee ba léegi seen TV dafa daanu wala dafa yokk. mais bokk nañ ci journaliste yi gën a déglu Sénégal Ahmed. nañ ko gën a déglu moom kott sax ma ne ndax seen TV dafa daanu wala daa tàkkatul wala nit ñi dañ koo seetaanatul Birahim kañ nga ko gëjoon dégg man xamatuma sax fu mu nekkoon demoon na fi leeral waaw ndax daa taxoon leeral raw des médias groupe Futurs Médias Mansour Diop tijji na fi chaîne boppam turu chaîne bi sax yow xamoo ko Ngoné Saliou sans limite la nekk Ngoné Saliou daa tax mu raw groupe Futurs Médias ak Sen TV ma ne ndax moo leen raw ah bokk nañ ci ñi gën a déglu Ahmed. ma ne ndax moo leen raw waaw dama ne nga nangu ne bokk nañ ci ñi gën a déglu nag. waaw ndax dangaa xam laa wax ne ñoom ñoo ëpp audience ñaari télé yi ma la wax ah. ndax xanaa doo xool. wax ma ban émission moo ëpp seen audience su émission wu TFM. yow ñoom bu ñu toogee sans limite def matinal ñoo ëpp audience Sénégal. ci chaîne YouTube bi. Grande Gueule daa mën a am 10 000 cas par en temps réel wala 14 000 Grande Gueule est-ce que mën nañu ko am damay laajte rek. bu subaa da ngay teel a yeew nga jàpp bloc matinal bu. non des médias dama ne non parce que mënoo jël émission matinale di ko comparer ak émission ngoon booy comparer da ngay comparer ñaari émission yu daw même heure da ngaa bëgg a comparer bu subaa da ngay teel a yeew nga xool TFM Info Matin. nga xool bloc matinal bu Sen TV nga xool sans limite nga xool dégg nga boo xoolee ba pare bu ñu fi tasewaatee tey la lan mercredi lundi bu ñu fi tasewaatee
nga wax ma yaa xayti. waaye léegi dama bëgg wax ndax team bi journaliste yi ñu fas yéene dajale autour d'une plateau wala ci benn télévision ndax maanaam jàngat bi nga ci am en fait man loolu laa lay wax naa la ne jàngat bi du dara lu dul la ñu waxoon ne dañuy xeex groupe Futurs Médias ci lañ ne waaw man kay wax naa la ko ak des médias li premier ministre bi toogoon ne leen ku ñu xeex ko ci loolu lañ ne xeex boobu lañ ne te fii gars yi xeexuñu gars yi luñ tabax lañ wër waa leen fii ñuy xeex buñ paree xeex ak ngelaw li fii kenn xeexu fi waaw buñ mënoon dara kañ fañ nekkoon duñ fexe mu raw fañ jóge buñ mënoon daaneel télé yooyu laa ñii ñu dajale ñii fañ jóge buñ demee fañ jëm dañuy fexe foofu raw fañ jóge. mais ñoom jàpp nañ ni wala ñoom li nit ñi di gis wala jàpp nañ ni peut-être fi ñu nekk seen position bi nga xamante ne dañ koy am ci tolluwaayu réew mi moo naqari borom télé bi ba tax mu génnee leen foofu loolu tam lan nga. ñi nekk foofu noonu kan lañ fa dàq. Fatou Abdou Ndiaye ñëpp néew demoon nañ ba koy naan ay pro Pastef. kan lañ fa dàq laa wax ba nga naan borom télé bi génne leen fa. Fatou Abdou Ndiaye dafa déposé lettre de démission. waaw ki déposé lettre de démission moom lañ dàq wala moo génn. dafa déposé lettre de démission. waaw Mansour. waaw. mais tamit nag Ahmed di leen fa jëlee tamit. Mansour ak Birahim nga xam ne bu leen leeral déposé wul woon dinañ démissionné ñu gis lu leen gënal dem ngeen bëgg a wax ne ay dañ leen a bundu xataal c'est-à-dire que yéen man waa Sénégal jaaxal ngeen ma quoi Fatou Abdou Ndiaye bu doon woon projet bi du dem chômage di démissionné. kon da nga wax ne projet bi moo jiitu démission. mais moom lañ doon préparé moo tax mu démissionné ñun on sait tout lan lañ ko fa def ba mu war a démissionné na ko wax. et boo nekkee ci bër peut-être dem ba maanaam say position neexul borom kër gi est-ce que tamit du loolu. yow da ngaa ñëw ci kër gi borom kër gi ne la position yi neexuma wala ñoom ñoo la wax ne position bi neexul borom kër. la moo ko génnee TFM la moo ko génnee Sen TV. Cheikh Sarr daa bokk ci tim bi la ñuy waxtaane wala Cheikh Sarr. mais bokk ci tim bi mais Cheikh Sarr dafa am position boo xamante ni moom la gëm. waaw. loolu peut-être naqari borom kër gi ba tax mu mettre ko au frigo loolu dem ba frustré ko mu bàyyi Sen TV. wala Cheikh Sarr moo la wax loolu. waaye loolu tamit nag information bu maa ko njëkk a jàllale fii tamit. non dama yaa ko jàllale. waaw ok yaa ngi Cheikh Sarr wéetoo leen ko. loolu moo am Ahmed. après daa tax fi mu jëm fi mu jógee fi mu dem daaneel fi fu mu dem 7TV xaw ma ITV xaw ma daa raw des médias neel ñii ñu revenir sur terre te ñu bañ a jël seen carrière bi di ko salfaañe ndax les politiciens passent fii koo fi topp carrière am la topp bu ku fi ñàkk fayda bàyyi sa carrière jox ko carrière u jàmbur kooku dem ak carrière am bala fi commencé ci yow toppal sa carrière bul topp carrière u kenn ndax ku nekk carrière am lay toppatoo. ngay jox conseil boobu. nga ne. man ngay jox conseil boobu. yaa ak ñoom. yaa ak ñan. yaa ak ñan. yaa ak ñoom. yaa ak ñan. yaa ak ñoom ñi ngay tudd sànq ba léegi di ngandal naan tim bi. tim bi ka daa yëngal Sénégal nag Ahmed. ban Sénégal. tim bi ba bande annonce la. waaw la ñu def. waaw yaakaar naa ni gis nga ko keneen ak keneen gis na ko. waaw tim boo xamante ni démarré guñ ku ci ne instant yi maanaam ñëpp bu ñu xëyee moom la ñuy waxtaanee. waaw. parce que tamit ay journalistes mag nañu fa dajale quand même. daa yëngal Sénégal maanaam. yëngal na Sénégal. ci ban côté. man damay ragal sax ba bu ñu tàmbalee opposition bi ba duñu fab kii ah. man de ba ma yeewoo li ma daan def laay def sama heure ñëw fi jot ma ñëw fi ma xam fan la yëngal. mais yow première vie bi nga gisee vidéo bi qu'est-ce que ça t'a fait. xooluma ko sax affiche bi laa gis ñu dajale leen ñoom ñooñu teg Fatou Abdou Ndiaye ci kaw ma laajte lii lan la ñu expliqué ma. d'accord amee fu ñu tëjee moom mooy Serigne Cheikh Fall Nimzat mi violé woon tout tànk bi mineur bi. mi ñu jiiñ. waa mais moom avoué na ni moom moo ko def mais ko copinam la woon ba nangu na biir bi kon koy moo ko def ñu tegoon ko loxo mujj ko placé. Bintu en garde à vue. Bintu waaw. présomption d'innocence moo la sant yow nga ne comme atteeguñ ko. boo paree nga même ma wax. atteeguñ ko. wala dañ ko atte. dama ne la moom devant les enquêteurs moom moo nangu ni liñ koy jiiñ moo ko def mais violé wu ko copinam la woon ba mu jëlee ci li nga xamante ni moom mooy ëmb. ñu def ko ñu placé ko en garde à vue mujj ko takkal bracelet électronique lu ñu bëree bëri naan lan moo tax mu war ko takkal bracelet électronique
parce que viol la